أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق، أعني به محمد بن عبد الله وآمين، وعلى آله وصحبه وجميع المسلمين والمسلمات. mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñëwaat ak yéen seen ñetteelu tafsirul quran, tey di ñetteelu jotaay bi ngeen ci ànd ak seen mbokk seen taalibe Jabel ibnu Saliou Ndiaye. ginnaaw bi ñu ñëwee woon suñu bindu yi weesu ci alquran nan la composé woo, nan la formé woo ca téere yu ko jiitu woon, ci alquran nan la doon wàccee, yépp ñëwoon nañ ko ci ñaari bind yi weesu. ba fas yéene commencé ak yéen ci firi bi ak tekki bi ci sunu kéemtalaayu xam-xam, ci commencé ci suratul fatihatul kitab, di wax na rek di ñaan bépp yàq buñ ci yàq, di ñaan kilifa yi ci kër gi tabarakallahu ñu daal di ñuy gàggati, daal di ñuy jubbanti, ndax xam na seen benn ndongo lu ndaw moo doon jéema nam na bi rek di liifantu. kon ñu ngi ñaan lépp lu ci yàqu rek ngeen defaral ñu ko, waaye di leen ko jéggul it nag, te lépp lu ci jubut yàlla ko suñu borom nangu te tasaaral ko réew mi ñun ñëpp tabarakallahu. tey nag ñu waxoon leen insha allah ñu ngi ñëw ak yéen ci suratul fatiha, muy saar wu doy waar, saar wu yéeme, donte amuñu xam-xam ak sañu maqaama bu ñu waxee ne mooy saar bi gën a rëy ci alquran, ndax suñu borom lépp ma rëy macha allah. kon day ñun sañu ñu wax ne saar bi gën saar bee wala saar bi ëpp doole bi, waaye nag sañ nañoo wax ne saar bi gën a bokk na ci saar yi gën a rëy ci alquran suratul fatiha bi ci la bokk. suratul fatiha ndax saar la boo xamante ne ni bu amul ci julli ko du wér, donte yeneen saar yi mën nañoo ñàkk ci julli ga wér, ndax jàng fatiha ci julli farata la. ci loolu rek mën nañoo tax ñu ne bokk na ci saar yi gën a rëy kon ci alxuraan. waaye suratul fatiha boo ko doon xool mbokk mi dafa wàcc ñaari yoon, kon bokk na it li tax ñu ne saar bu am solo la. ñaari yoon la wàcc na tabaarakallahu fële ca màkkatal mukarrama ci fukki at ak ñett yi nga xam te alxuraan wàcc na ko foofa, waaye wàccaat na fële ca madinatul munawwarra ci fukki at yi nga xamante ni yonent alayhi salaatu wasalaam def na ko ca madina avant muy laxasaay dem barzaq. kon saar bu wàcc ñaari yoon la. waaye mbokk yi suratul fatiha lu tax ñu tuddee ko al fatiha mooy li mu tijji alquran, li mu tijji saar bi tabaarakallahu. ndax ku ne xam ne fatiha, baatu fatiha mi ngi jógee ci baatu fataha, te fataha li mu tijji ci arab mooy tijji. fi'lu maadi bi di fataha, waaye verbe bi tamit di fataha. su fekkee da nga bëgg a wax impératif bi iftax ngay jëfandikoo, fatihatun nekk dérivé bi, wala nga ne al fatxu comme na ko alquran indee ci suratul fatxi, inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira allahu ma taqaddama min zanbik wa ma taaqara. kon baatu fatxu ba fatiha li muy tekk mooy tijji, l'ouverture. waaye ba tey baatu fatiha ki nga xamante ni moo aji jëf ji mooy ismul fa'il bi, mën nañ ko tuddee fatih. lépp baat la boo xam ni pour wàlla arab ni mu riche rek ci benn ñetti xaraf yooyu rek mën nañ cee tëgg lu bëree bëri. moo tax nga dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu koy tuddee alfatih lima ughliqa. kon dégg nga mooy yonent bi mooy aji tijji lépp loo xam ni moom moo tëj woon. kon baatu fataha di fatihatul kitab li muy tekk mooy ouverture, muy tijji. waaye mbokk yi bokk na ci lu tax fatiha gën a yéeme mooy ne fatiha bëri tuur yi mu bëri tuur, tuddul fatiha rek donte fatiha moo ci gën a siiw, waaye bëri na yeneen tuur yi mu tabaarakalaw làmboo, moo di saar wi. te boroom xam-xam dañuy wax ne kasratul ismi tadallu ala sharafil musamma, bëri ak tur dafay tegtale ne li ñuy tudd day rëyaayam ak màggaayam ak daraja.
loo gis mu rëy mbaa mu màgg mbaa mu bëri daraja rek dafay bëri tur. xool ko ci suñu borom tabaaraka wa taala ñaata tur lañu indil ci alxuraan 99 tur juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent màggaay moo tax ak tabaarakallaahu dayoom moo tax mu bëri tur noonu. waaye mbokk yi xoolal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaata tur la am ndax darajaam ak màggam. niki noonu bul sori xoolal rek saxaaba kiraam yi ku mel ne Abubakar ñaata turandoo la am. xoolal Omar ibn al-Khattab noonu Ousmane ibn al-Affan waaye tamit Ali ibn Abi Talib xoolal ni ñu bëree turandoo lu ko waral mooy tabaarakallaahu baax gi ñu baax ak màgg gi ñu màgg. waaye ñëwal fii ci suñu réew mi Sénégal ku mel ne tabaarakallaahu Cheikh Ahmadou Bamba ñaata turandoo la am. ku mel ne tabaarakallaahu Seydi El Hadji Malick waaye ku mel ne Cheikh Ibrahima Niass Baye xoolal ñoom ñëpp ñaata turandoo lañu ku mel ne maam Imaamu Laay ak ñeneen ak ñeneen tabaarakallaahu kon lu bëri tur rek tabaarakallaahu day tegtale ne njariñam ak tabaarakallaahu màggaayam. soo xoolee bokk na ci turu Fatiha ndax Fatiha moom la ko ñëpp xamee dañ koy woowee sabhul masaani bokk na ci turam ya ummul kitaab waaye bokk na ci turam ya suratul kanzi waaye bokk na ci turam ya kaafiya danañ ko wooyee tamit waafiya danañ ko wooyee waaqiya waaye tamit danañ ko wooyee shaafiya di ko wooyee tamit shifaaw. Fatiha boobu tamit ñu ngi koy wooyee ruqiyatu waaye di ko wooyee masalatu di ko wooyee munaajaat. taslib tamit ci turi la bokk su'aal ca turi la bokk fatihatul quran ca turi la bokk suratul salaati ca turi la bokk. gis nga kon ni mu bëree tur Fatiha macha allah li muy tegtale mooy saar bu màgg la. Fatiha boobu nag soo ko doon xool tey di du xool ñaata aaya la am juróom-ñaari aaya la Fatiha am te ku ne xam ne chiffre juróom-ñaar secret bi ci nekk tabaarakallaahu ak mbir yi ci nekk mbiru mythique yu ci nekk mystique bi ci nekk kon Fatiha boo doon compter aaya yi da nga am juróom-ñaari aaya. Fatiha boobu buñ la waxee ñaata baat la composé mooy nga ne alhamdu benn baat lillahi ñaari baat kon boo doon compter baat yooyu noonu da nga am ñaar fukki baat ak juróom-ñett mu di 28 mots te boo xoolee sax sa loxo baaraam yi tere yooyu nekk ci booy tasab di ko laal tere yi boo compter ñaari loxo yépp 28 la lay jox boo ko vérifier 28 tere la lay jox mooy tegtal na Fatiha tamit am na beneen secret bu ci nekkaat kon baatu Fatiha yi 28 la. waaye mbokk yi boo doon xool tey xaraf Fatiha yi ñaata lettre la composé da ngay am téeméeri araf ak ñeent gis nga de 104 lettres la Fatiha composé mu mel ni kon la ma la waxoon boo xoolee ca bind yu weesu ñëwaat na ndax yàlla 104 téere la wàcc téeméeri téere la wàcc ak ñeent waaw kon Fatiha xaraf yëpp nekk tamit 104 lettres kon mu mel ni Fatiha boo ko xoolee kon ëmb na téere yu yàlla wàcc yëpp ndax ñu ngi koy tëggee samadun soit 60 la mim 40 la del 4 60 plus 40 égale 100 4 plus 100 mu nekk 104 kon Fatiha booy compter araf yi da ngay am 104 araf waaye nag am na ñetti xaraf yoo xamante ni ci 28 lettres yi nga xamante ni moom la arab composé am na ñetti xaraf yoo xam ne ñëwul ci Fatiha su la neexee nga vérifier bokk na ci xaraf bi ñëwul ci Fatiha fa gi nga xamante ni dafay am ñetti tomb ci kaw tabaarakallaahu fa googu day ñëwul ci Fatiha boo compter Fatiha boo commencé jàng Fatiha ba ci daalin doo ko ci fekk. bokk na ci tamit yi nga xamante ni ñëwul ci Fatiha jiim xarfu jiim tabaarakallaahu jiim day boo xoolante alhamdulilah ba wala daalin doo fa fekk xarfu jiim waaye bokk na ci tamit xaraf bi nga xam ne ñëwul ci Fatiha muy xaa googu day xaalonk googu day jàppal ne li ko dalee ci alhamdulilah ba wala daalin doo ca fekk xaa kon ñetti xaraf yi ñëwoon ci Fatiha kon Fatiha ngi noonu tabaarakallaahu ak li mu làmboo yépp ci imaana léegi nag dañuy jéem a ñëw ci firi bi ak tekki bi ci suñu kéemtalaay kattan di ci commencé ak lan ci bismillahi rahmaani rahim mu nekk mbir mu doy waar mbir mu yéeme moo nekk ci bismillahi rahmaani rahim mbokk yi bismillahi rahmaani rahim boobu li ma la ci njëkk a wax rek mooy soo ko doon compter xaraf par xaraf ba siin miim ba mu jeex ba bismillahi rahmaani rahim gi jeex da nga am fukki lettre ak juróom-ñeent yooyu wax nañ ne bëkk néeg yi nga xam ne ñooy garder safara fukki lañ ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yooyu di garder safara
bis boo waxee bismillahi rahmaani rahim rek jàppal xaraf boo ci wax rek mi ngi lay musal ci benn tabaarakallaahu bëkk nekk bu nekk safara. boo bëggee nag xam yeneen li ci topp tabaarakallaahu topp ma sama beneen tafsir biir ñëw incha allah ma wax la lépp incha allah secret yi nekk ci bismillahi rahmaani rahim ba ci firil la ko wala daalin ñu ngi jéggalu ñëpp tabaarakallaahu di leen jox dig daje incha allah seen beneen tafsir ngeen doon ànd ak seen mbokk seen taalibe Jaabel ibnu Saalim Njaay li ci jub yàlla la li ci dëng man mii la in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu